comme ni ngeen ko déggee mu nekk révélation yu am solo waaye analyse bu pertinente bi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy def comme saa su nekk rek ñu àndoon si ak moom ak kii di Baye Assane Mesere mu nekk nag comme coow li nga xam ne moo am fële sa E-Media ñoom nag télévision bi mu juddoo yàggul dëgg la bi mu juddoo nag sénégalais yu bari li ñu waxoon mooy que ne nag Youssou Ndour moo ko moom. am ñu ne woon sax que ne nag kii di Amadou Ba moom boobee télé moo jiital kii di Mamadou Ibra Kane ak ki nga xam ne nag moo di Didier Poursou waaye daal lu si mën di xew coow daat na fay juddu dinañ leen toppal mbir mi ba mu gën a leer dinañ si ñëwaat sax xam naa du yàgg dara si xibaar yi nga xam ne nag war nañ leen ko dégtal gën leen a yaatal coow loolu nga xam ne nag daal dina fay am mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar loolu nag ndax Amadou Ibra Kane ngeen fàttali ko sax moom si élection présidentielle yi nga xam ne si lañ génn bëggoon naa nekk candidat waaye mujj gi nag daf ne dootul présenté wu ndax gis na ne daal candidat yi dañoo bari te nag comme ñëpp ñoo bokk même yéene daal jërul muy dugg di buuxantaw di muy xat moo ngi noonu lu ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar ngeen leen a faram-fàcceel comme ni ñu ko waxee coow li nga xam ne nag moo am foofee sa E-Media